الرسالة الموفي 20 من الوصايا إلى تقديمة الإحياء إلى الإجراء قائم من ثاني مولانا شيخنا إبراهيم رضي الله عنه من الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق سيدنا محمد خير المرسلين وعلى آله وأصحابه حماة الشريعة المحمدية في كل مكان وحين ورضي الله عن سيدنا وقدوتنا صاحب المقام المتين والمرشد الناصح المعين وبعد قاملات الله بوحمه مولانا شيخ إبراهيم مكتام بلاد الحمد لله رب العالمين الحمد شمس اللبس للشمس بالله على رككم رب العالمين مؤمن بالجسم ولا مؤمن جمعي ولا مؤمن مولى العالم عالم نفسيات nekk waaye jamono bu nekk rek aalam la nit ñi seen nekk aalam la waaye boo seetee itam góor ñi seenu nekk di góor aalam la ci seen biir jigéen ñi seen nekk ci seen biir aalam la dégg nga kon aalam ay xayawaan yi te ñu nekk di dund aalam la xawaan yi ni daal bari na mbooleem aalam yi nag yàlla mooy ki nga xam ne mooy borom foofu arrahmaani rahim ci yërëm mbooleem bindee fi ci àddina rahim mooy ci yërëm ñekk soob rek ci àllaaxira maliki yawmi diin yàlla moomu ñuy gërëm mooy rahmaan mooy rahim mooy maliki yawmi diin ci buur bésu penc buur bésu fay kenn ku nekk lu baaxam lu bon it kenn ku nekk mu tasee ci ak boromam te mën ko soobee wasalaatu wasalaamu ala alfaatihi kon gannaaw bu mu sante yàlla mu ngi julli ci yonent bi nga xam ne mooy alfaatih mooy ki ubbi lépp lu tëju woon nag lan la mbooleem xéwal yoo gis tey ci zaahir ak ci baatin ñu koy xéwloo ci suñu jamono lu tëju woon la moom mooy ki ko ubbi alxaatim mooy ki mottali lépp lu jiitu woon ci yiw ci lu baax alxaatim mooy ki mottali yonent yi naasiril xaq bil xaq mooy kiy dimbale dëgg ci dëgg allahu mooy xaqu yonent bi mooy kiy dimbale dëgg ci dëgg moom yonent bi nag Seydina mooy sunu sang Muhammad xayril mursalina ci gën ci mbooleem ñi ñu yónni ñi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xayril mursalin wa ala alihi salaatu bi ak salaam bi na nekk ci ñoñam wa ashaabihi ak i saxaabaam ñoom ñi nga xam ne xummaati shariatul muhammadiya ñoom ñooy ñiy aar sharia muhammadiya ba du sànq ci aarin xam-xam bu leen yàlla dénk ak dogu ak ñeme nga xam ne kenn nekk fi di jëriñe di lore ku dul yàlla gisuñ kenn ku dul yàlla bay ragal keneen ba tax seen shariat duñ ca taxawee nam waree yàlla may na leen ñeme nañu xam nañu ne yàlla rek fi nekk ñoo ngi aar shariatul muhammadiya ci seen xam-xam ak seen jàmbaar ci coobar yàlla ci kulli makaanin ci barab bu nekk nag waxiinin ak jamono bu nekk mboolem barab ak jamono ñoo ngi ci loolu wala boobu salaatu bi ak salaam dina nekk ci ñoom ci mboolem barab ak jamono wa radiyallahu yal na yàlla gërëmit an saydina kii sunu sang wa qudwatina te di sunu royuwaay saahibil maqaam kii borom maqaama bi almakin maqaama bu kowe daraja bi wal murshidi te di juble annaasix di laaye biir almuin bi ki nga xam ne mooy dimbale jaam yi bañ mën a yegg seen càkkutee kooku mooy mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu fa haadihi lii wasiyatun ndénkaane la naasiatun yoo xam ne yu am njëriñ lañu wa irshaadaatun ak ay juble yoo xam ne rabbaaniyatun juble bu askanu ci borom bi la di yàlla subhaanahu wa taala juble la yoo xam ne dafay jubal jaam juble bu koy yeggale ci boromam waaye kon nag ndénkaane la yu am njëriñ juble la yu borom bi yoo xam ne jaamiatun dafa boole lépp luy xeetu njuble ila xadrati seydi mu jëm ci sang boo xam ne nag fulaan ibnu fulaan diw doomu diw la kon tudduñu turu borom lettre bi fii ci
ci lettre bi waaye wa ila kaafatil ixwaani lettre la boo xam ne mu ngi jëm ci mbooleem mbokk yi itam xaysuma kaanu ak suñ mënta nekk kon nag lettre bi ci ñun la jëm moo tax ñi am sañ-sañu jàng ko ñu jàpp ne ñun la bàyyi di waxal ndax ila kaafatil ixwaani xaysuma kaanu ak suñ mënta nekk kon nag mbooleem ñi lettre bi jëm ci ñoom assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yalihi lii topp ci nuyoo bi lii topp ci julli ci yonent bi gannaaw sant yàlla mooy al ilaamu xamle bu may xamle ne bi ana alladi usikum bihi li nga xam ne maa ngi leen koy dénk wa uakkiduhu alaykum sama leen koy feddalil an taudu alayhi mooy ngeen ŋànk ko bi nawaajibikum ci seen i déggéej li ma leen di dénk mooy ngeen jël lii may wax jàpp ko ci seen déggéej matt ko ba mu dëgër huwa moom allazi huwa moom haada diin mooy diina islam diina l'islam ci laa leen di dénk ngeen fonk ko jàpp ko ba nga xam ne dara du ko mën a jël ci yéen diina ji nga xam ne al muhammadiyu mooy diinay muhammad sallallahu alayhi wa sallam te wa huwa moom jooju diina al islaamu mooy diinay l'islam waaye duma leen dénk l'islam rek yem ci wal imaanu dama leen di dénkaale it ngeen yegg ci maqaamab iman wal ihsaanu ak ngeen yegg ci maqaamab ihsaan wa hadihi tariqatu al muhammadiyatu tijaniyatu maa ngi leen di dénkaale it tariqa bii nga xam ne tariqa ahmad tijaniya la yii laa leen di dénk wa dalika googu ndénkaane nag mooy ma dénk leen ko bil imaani ci ngëm gu mat sëkk gu wér ngeen xam ne bi anna allah naka yàlla waahidun kenn la koo xam ne laa sharika lahu amul kenn kuñ koy bokkaaleel ci melokaanam wa huwa moom yàlla alwaaxidu mooy kenn ci jëmmam mooy kenn ci melokaanam alwaaxid waxdaaniyatullahi ci sifaatullahi la jëm kon alwaaxidu mooy kenn ci melokaanam al ahadu mooy kenn ci jëmmam as-samadu mooy ci ñëpp jubluwaay boo xam ne amul kenn ku jubluwul yàlla moo xam mbooleem gox yi fu waay jublu rek ci yàlla la jublu ña jublu ca kaw ña jublu ca suuf ñay wax ña noppi ñay yëngu ña dal ñëpp yàlla lañ jublu kon yàlla rek mooy samadu moom moo yeyoo tur woowu dëgg moo ci wéet itam moom yàlla moomu nag lam yelit jurul kenn ni ki ñuy waxee naan Mariama moo jur Isa te Isa yàlla la loolu ñun dañ koy dàq ci suñu diina amul te diine yi jiitu woon ña koy wax ñoo ko sosal seen bopp waaye amul walam yuulat te it juruñu ko yàlla kenn juru ko bu fekkee Isa ñoom dañuy wax ne yàlla la kon yàlla dañ ko jur loola dàqu na ci jëmmu yàlla yàlla juruñu ko walam yakun lahu kufuwan amul kenn kuñ koy nuróowaaleel ahadun ci kenn ci mboolem bi ndefi moom daala wéet ak melokaanam fa huwa moom walam yakun lahu kufuwan ahadun wa huwa moom al awalu mooy ci njëkk ci lépp njëkk gu amul tàmbali wal aaxiru mooy ci mujj gu amul yemuwaay wa zaahiru mooy ci feeñuwaay bu dara làqul lépp luy feeñ rek yàllaa ko gën a feeñ te ci feeñu yàlla la feeñee kon yàlla rek mooy zaahiru wal baatinu yàlla it mooy ci nëbbu goo xam ne dara gënu ko nëbbu wa huwa moom yàlla moomu melokaan yooyu bi kulli shay'in ci lu mu doon rek alimun mooy ki ko xam nga gën a matale ba tey bokk na ci li ma leen di dénk ne wa anna muhammadan ñu gëm ne muhammad abduhu jaamu yàlla la duñ wax ne doomu yàlla la ñun déedéet dañuy wax ne abduhu jaamam la wa rasuluhu te muy yónneen tamit bu mu tànn yónni ko ci xeet yónni ko bal ila kaafatil xalq mu jëm ci mbooleem bindeefi ci mbooleem jamono te it waxaatimu nabiyyiina mooy ki mottali mbooleem yàlla solo mbooleem yàlla def ñuy anbiyaa yi seen lim bari na mat nañu 124 000 téeméeri junne ak ñaar fukk ak ñeent ñoom ñëpp nag mooy ki leen mottali gannaawam benn nabi yu dootu ñëw wa huwa moom as-sayyidu mooy sang ci mbooleem jaam yi moo ciy sang waaye al abdu
gannaaw bu mu nekkee sang ci mbooleem jaam yi abdu jaam la itam ci borom bi mooy sang mbooleem bindeeti waaye moom mooy kenn ki nga xam ne mooy jaamu borom bi nuuruhu leeram moom yàlla wala boog nuuruhu moom mooy leerug yàlla yonent bi mooy leerug yàlla wa madaduhu mooy tëbbinu yàlla itam moom la yàlla jox léppam yàlla may na yonent bi léppam bàyyiwul dara lu mu joxul yonent lépp yàlla rek yàlla jox na ko yonent bi kon mooy madadullahi subhanahu wa taala wa wujuduhu te mooy nekkug yàlla itam yonent bi mooy nekkug yàlla nekkin boo xam ne al mutasifu mooy ki melowoo bi sifaati yi ci melokaanu yàlla yi mooy ki melowoo melokaanu yàlla yi imdaadan ci tëbb goo xam ne nag minhu mu ngi jógee ci yàlla taala yàllaa ko jox loolu yàlla moom lépp kon moo ko may loolu yépp bi mahdi karamihi loolu nag mu ngi ko tibbalee ci géeju tabeem yàlla mooy ki woomal lool ci géeju tabeem ci la tibbee jox loolu yépp ñu wax muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasat ci mahabbatihi ak mbëggeelam gi nga xam ne bëgg na ko te muy mbëggeel gu jiitu woon ci azal ca la ko joxee may yooyu yëpp lahu fadlan ngir baaxee gum ko baaxee min bu jógee ci yàlla wa karaman ak teral gum ko teral wal imaanu bihi gëm muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam yatadamanu dana làmboo al imaana bi jami al anbiyaa yi dafay làmboo waale nga gëm mbooleem yonent yi mbooleem anbiyaa yi ma wax léegi ne téeméeri junni la ñaar fukk ak ñeent gëm muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf la war a yóbbu nga gëm leen ñoom ñëpp du ci weddi kenn ñeneen ñu bari ca ñoom wala ñu ne boog labbe yi tey ñu diina woo seen diina ñoom gëmuñu muhammad sallallahu alayhi wa sallam te gëm ne Isa wala boog nasaraan ñi gëm Muusa te gëmuñu muhammad seen ngëm baaxul muhammad ku ko weddi gëmuloo benn yeneen kon ñun dañoo gëm muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ngëm googu daf ñoo yóbbu ñu gëmaale mbooleem anbiyaa yi bu rusul yi gëmaale it mbooleem yonent yi rusul buñ ko waxee li ko xaaja léegi nabi yu mooy ku yàlla xamal waaye tànn na ko yónni ko ci aw xeet mu dem yóbbul leen sharia wala mu leeral leen boog sharia bu jiitu woon ñoom seen lim 300 la fukk ak ñett 313 kon ñoom ñëpp alayhim na nekk ci ñoom asalaatu jullit yàlla wasalaamu ak salaamu sëlmalu yàlla wala wasalaamu ak jàmm wala salaamu ak yàlla ak yërmandeem ju mat wa kullu ma jaa'u bihi ñu gëmaale lépp loo xam ne indi nañ ko ci ay téere yi mu jógee ci yàlla bañ gëmee yonent bi lañ gëm mbooleem yonent yi waaye bañ gëmee alxuraan lañ gëm mbooleem téere yi lii kenn ku nekk bàyyi ne mu ngi ko koy dénk wa laysa ala allahi bi mustankirin an yajmaa al aalama fi waahidin ngeen xam ne nag nekkut loo xam ne lu tumuranke la ci yàlla mu dajale lépp rek mu dajale àddina bi yëpp ci lenn loolu du lu jafe ci yàlla kon yi mu wax yëpp ne yàlla may na ko yonent bi loolu du lu tumuranke du loo xam ne yàlla jomb na koo defal soppeem lépp mu dajale ko ci kenn loolu la defit yonent bi rek moo am lépp keneen yorul dara lu waay di am yaa ngi koy jëlee ci yonent bi kon keneen sax nekk ci yonent bi nekk wa anna cheikha naka sëriñ itam wala wa anna cheikha naka sëriñ bi saydi kii sama sang ahmad tijani radiallahu anhu ñu xam ne maa ngi leen di dénk ci yama leen doon dénk ngeen xam ne cheikh ahmad tidiane moom mooy waarisu rasulillahi mooy ki donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki donn nag doom boo xam ne benn la góor la mooy donn lépp bàyyam kon cheikh na ahmad tidiane maa ngi leen di dénkaale ngeen xam ne moo donn yonent bi donn na lépp yonent bi wa xalifatuhu te mooy xalifaam itam lépp lu yonent féetee woon doon ko jottali jullit ñi doon ci féetewoo jullit ñi ci lu feeñ ak lu nëbbu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane moo cay xalifaam wa madaduhu te mooy tëbbam itam waxoon na ne yàlla jox na lépp yonent bi waaye yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam léppam jox na ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kon wa madaduhu assaari sirruhu ila jamii al mawjudati fi l aalami al ayniyati wal gaybiyati min al azali ila al abadi
moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom la yonent bi jox lépp loo xam ne mbóot la woon lu nekk ci moom kon sirru la boo xam ne yàlla jox na ko moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yonent bi jox na ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane féetewu ak mbindeefi di leen ko tëbb fi l aalami al ayniyati fi l awaalimi al ayniyati ci mbooleem àddina yu feeñ yi wala xaybeeti ak lu nëbbu yu feeñ ak yu nëbbu lépp Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mooy ko fay tëbbe min al azali ila al abadi tëbb googu nag nekkul loo xam ne ci jamono bañ wax ne ci la Cheikh juddoo ci aynu maadi ba muy mujjee faas foofu la yemoon déedéet min al azali mu nga tàmbalee ba dara nekkulee di dara ila al abadi di dem ba fa lépp di delluwaat ci fan azal kon min al azali ila al abadi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mooy ki nga xam ne moom la yonent jox lépp mbóotam yi mooy dem ci mbooleem nekk yi mooy dem ci mbooleem bindeef yi mooy dem ci mbooleem awaalim yu feeñ yeeg yu nëbbu yi moom Cheikh moomu nag al muttasifu mooy ci melowoo ba tey bi sifaati mawrusihi ci melokaanu ki mu doon yonent la yàlla doon na leen lépp yàlla waaye Cheikh Ahmad Tidiane moom la yàlla yonent doon na leen lépp yonent bi imdaadan minhu muy tëbb goo xam ne mu ngi jógee ci yonent bi jëm ci Cheikh sallallahu alayhi wa sallam lahu tafadulan min hadratihi sallallahu alayhi wa sallam tëbb googu yonent bi tëbb Mawlana Cheikh nee na moom ku ko joxee ci ngëneel gu ko yàlla jox mu jógee ci péyam bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax péyu yonent bi lépp yàlla ngi ci péyu yonent lépp yàlla ngi ci kon nag lépp luy péyu yonent bi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donnale na ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane min hadratil waahibi mu jógee ci péeyu aji maye ji di yàlla subhanahu wa taala almanaani ci nga xam ne dafay maye te ku may nga doylu ku may di nga am ba yëg ni li nga am daal dëgg dëgg lu jar ciitaru la yàlla mooy wahaabi waaye mooy manaan wahaab mayekat la manaan mayekat la waaye manaan moo gën a jotale ndax manaan mayub yàlla la goo xam ne ku ko yàlla maye bàyyiwul dara ci mayam da lay jox lépp ba foo toll da ngay tiitaroo ne yow yore nga lépp kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane jëlee ko ci péyam bi moom yonent mu ngi jógee ci péeyub waahibil manaan bi yàlla subhanahu wa taala te nag loolu yëpp nag zalika fadlullahi yuti man yashaau wallahu sul fadlil azim zalika loolu fadlullahi mbaaxub yàlla la gum baaxee yuuti yi dana jox mbaaxam googu man yashaau koo xam ne soob na ko moom yàlla wallahu yàlla sul fadli mooy boromu ngëneel al azim bu mag bi kon nga ne zalika al fadlu zalika loolu fadlullahi mbaaxub yàlla la mbaaxub yàlla boo xam ne yuuti yi dana ko jox moom yàlla man yashaau ku ko soob ku soob yàlla la yàllay jox ngëneel yooyu wala jaam ba bëgg a jot loola la ko yàllay jox yàlla mooy joxe mbaaxam jaam bi nga xam ne xam na ne yonent baa ngi sallallahu alayhi wa sallam tegu na ci yoonu gëm ko jëfee ndigalam bàyyi tereem kooka bokk na ci jaam yi bëgg a jot mbaaxu yàlla kon buñ nee jaam ba mu soob la yàllay jox it dañuy daal di gisaat ne jaam ba gëm yonent bi ci noonu topp ndigalam bàyyi tereem kooka soob na ko mu jot loola yàllay joxe bu la neexee it nga ne ka soob yàlla la loo ci wax it baax na waaye daal wallahu yàlla sul fadli mooy borom mu mbaax al asim di gën a koy dara ji ci mbaax yi wa huwa moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu majmau al awliya yi mooy dajewaayu mboolem wëli yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mooy ki nga xam ne mboolem wëli yi mooy seen centre bu fekkoon poste courant la ñu ne moom mooy central bi nga xam ne ci moom la ñuy jëlee lépp wa bahruhum te mooy seen géej itam mooy géeju mboolem wëli yi laa yashrabu du naan wëliyun benn wëliyu wala yasqa du naan illa min bahrihi lu dul ci géejug Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane benn wëliyu ci wëliyu du naan
lu dul ci géejug Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane la naanee te loolu nag bi nasin farihin ci mbind mu leer ci nas bu wér la jógee minhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu min sayyidil wujud minhu jógee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane nga xam ne yonent bi moo ko ko dicté moo ko ko wax ne benn wëli yi ci mbooleem wëli yi duñu naan benn leer bu ñu mën a jëlee ci yàlla lu dul ci géejug Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane lañ ko jëlee wa mushahadatu hadihi alxaqaiq salaat nga seede nga gëm nga dund ñetti xaqaayiq yii nag wa muraqabatuhu ak nga fexe ba fuuglu ko maanaam foo toll di tàmmuwanteeg di xam li ñetti xaqaayiq yi làmboo nee na hiya moom baabul maarifati mooy buntab xam yàlla baabul maarifati billah buntab xam yàlla mooy ñetti fuugluwaay yi nga xam ko ñett yi buñ ko waxee yéen ñi jaar ci yoonu tarbiyu ba tarbiyu xam ñetti xaqaayiq yi di ngeen xam ne loolu dëgg-dëgg mooy xaqaayiq salaasa payu yàlla payu yonent yi payu Cheikh Ahmad Tidiane ñetti payu yàngoo nga xam pay yi janoog moom di ko dund foo toll di ko gis déggee ko nii bàyyi waxee ko ne yàlla léppam jox na ko yonent léppam jox na ko cheikh loola mooy xaqaayiq salaasa nee na sàmmwanteeg nag loolu foo toll di ko dund baabul maarifati mooy bunta xam yàlla allati xam yàlla gi nga xam ne hiya moom al wilayatul kubra mooy wilaya gu mag gi bu naan wilaya bëgg na mag ci wilaya ya mooy maarifatu billahi kon képp ku nekk aarif billahi rek wëliyu la te taxul ku nekk wëliyu di aarif billahi kon kay nekk di aarif mooy wilaya gi gën a mag wa hiya moom maarifatu billahi laa tusqitu du waddal waajiban diiniyan aw tariqiyan xam yàlla nag du tax mukk nit ki bàyyi wareefam ci diina wala wareefam ci tariqa déedéet xam naa yàlla rek damay bàyyi jullee moo tax dañ doon julli ngir yegg ci yàlla xam naa yàlla jeexal naa dañ doon julli dañ doon woor ngir yegg ci yàlla xam naa yàlla bàyyi naa koor dañ doon aj ngir yegg ci yàlla yegg naa ci yàlla damay bàyyi aj nee na déedéet mbooleem wareefu diina xam yàlla du tax mu wàcc nit ki mbooleem wareefu tarixa tijaan itam nee na xam yàlla du tax mu wàcc nit ki te moom xam yàlla kat wala tuxallilu du daganal xaraaman loo yàlla araamaloon wala tuxarrimu xalaalan te du araamal it lu yàlla daganaloon loolu nañu ko xam wa samratuha meññetu xam yàlla laa tasharu du luy feeñ illa baada liqaa illahi lu dul gannaaw te seeg yàlla fi yawmil axir ci bis penc xam yàlla ak ñun liñ ciy dund ci neexaay nga yëg nga sa xol foo toll mu ngi am ak dal bu ñëpp amee lu bët mën a la xool loxo di ko laalit yow yëg nga ne bànneexu am yaa ngi koy dund nga foog ne ndax lii mooy njëriñu xam yàlla dëgg la tuuti la ci dëgg la njëriñ la waaye lu tuuti la ci njëriñu xam yàlla njëriñam du feeñ mukk lu dul gannaaw dajeeg yàlla def penc wa innama tuwaffuuna ujurakum yawmal qiyaamati la yàlla wax wa innama tuwaffuuna ujurakum danañ leen jox seenu fay matalal leen ko kem na ngeen ko doon jëfee ci sama mbaax man yàlla kañ yawmal qiyaamati def penc wala tualliq li hada al iman fi aalami al ajsaani bal mahalluhu al qalbu nañu xam ne it ba tey bul fexe ba ngëm yàlla gii nga xam ne mooy iman nga yaakaar ne feeñu waayu xam yàlla dafay feeñ ci jëmmu doomu aadama déedéet nañu xam ne barabu feeñu waayu gëm yàlla xol la illa an al qalba ànd ak nag xol moom mudgatun benn morsi yàpp la boo xam ne la ida salahat bu yéwénee morsi yàpp bu baaxee salaxal jasadu jëmm ji baax na kulluhu lépp jëmm ji baax na wa in fasadat bu fekkee morsi yàpp boobu nag yàqu na fasadal jasadu kulluhu mboolem jëmm ji yëpp it yàqu na kon gëm yàlla barabam bu ñu foog ne ndax jëmm yi la xol la waaye nañu xam ne xolit nag morsi yàpp la bu nekk ci nit bu baaxee nit ki léppam baax na bu bonee jëmm jaag léppam dara baaxul fal waliyu
laa yati l battata bi hukmin jadidin nañu xam ne wëli yu duul kuy ñëwee mukk benn atte boo xam ne bu bees la ci diina wëli yu du indi benn atte bu bees ci diina wa innama yati bi fahmin jadidin dafay indi déggin bu bees alquran wax na la mu wax dégguñu ko wëli yàlla mën na ko ubbee dégguloo ko waxu yàlla ba mu indi ci déggin bu bees yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na la mu wax dégguñ ko wëli yàlla mën na ko ubbee jox ko xikma ba mu mën ci indi déggin bu bees ndax wattaqullah wa yuallimukumullah la alquran wax kon nag bi dalilin ci tegtal boo xam ne dafa wax ne aw fahmun u'tiyahu rajulun muslimun dégg gu yàlla may góor buy jullit waaye joo xam ne jullit la loolu dem mën na amaat waaye wëli yu daal nañ xam ne duwul kuy indi sharia wa cheikhuna atijani yu radiallahu anhu cheikhu turuqi qablahu cheikh Ahmad Tidiane mooy sëriñu mboolem tariqa yi ko jiitu woon tariqa yi jiitu woon Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bari nañu waaye Cheikh Ahmad Tidiane moo doon sëriñu mboolem tariqa yooyu jiitu woon ko wala tariqata baadahu te gannaaw bu mu ñëwee itam tariqa du dul feeñ kon leneen lu ñu feeñal ne tariqa la gannaaw feeñu cheikh ak tariqa tijaanam loola leneen la lu ñuy wax rek waaye du lu am wa cheikhu tariqatihi mooy sëriñu mboolem tariqa yi jiitu woon te gannaawam tariqa dootul am te mooy sëriñu tariqam bi itam ila axiri dahri ba jëm ci mujjug jamono cheikh mooy doon sëriñu tarixam bi fal mulaqinu ki nga xam ne mooy maye wirda yara anna cheikh laqana bi wasitatihi na gis rek ne cheikh na Ahmad Tidiane mooy kiy joxe ci moom na gis ne cheikh na Ahmad Tidiane mooy kiy joxe ci moom fa yaqoomu mu taxaw moom al axis fa yaqoomu mu taxaw al axisu ki nga xam ne mooy jëlee anhu ci kiy joxe muridan di taalibe li cheikh yi laa muridan lil mulaqini kii joxe wirda na xam ne cheikh na Ahmad Tidiane mooy joxe ci moom kii jël wirda na xam ne moom duul taalibe kenn ku dul Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wa yurabbi bi wasitatihi al muqaddam al muqaddam ak muqaddim mooy kii def nit muqaddam mooy kii muqaddam kon al muqaddamu ki nga xam ne mooy muqaddam ci tariqa bi nee na Cheikh Ahmad Tidiane mooy tarbiya ci moom ñu xam yàlla ci moom waaye du moom Cheikh Ahmad Tidiane la ci moom kon nag fal murabbi ki nga xam ne mooy tarbiya woo moom a Cheikhu Tidiane yi Cheikh Ahmad Tidiane rek la radiallahu anhu wal muridu taalibe bi hurrun gor la ci boppam hurrun gor la ci nafsihi ci boppam taalibe Tidiane bu nekk gor la moom boppam yanbaqi li war lahu ci moom an yazura kulla ahbaabi cheikhi li war ci moom mooy fu mu gis ay soppey Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane na dem ziyaare ji leen te xam ne gor la ci moom bu ko sëriñam yeew ci boppam wa xulafaihi na dem di ziyaare ji itam xulafaa u Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wa yastafidu minhum nay jëriñu ci ñoom wa yufiidu te muy jëriñu wa yastafidu nay jëriñu ci ñoom ci muqaddam yi ci xulafaaw yi wa yufiidu te muy jëriñee itam gannaaw bu mu jëriñoo nay jëriñee itam fa ahlu tariqati ñooñ tariqa bii ñoom ñëpp ixwaanun ay mbokk lañu wa cheikh na Ahmad Tidiane waahidun kenn la rek radiallahu anhu nañu xam loolu nañu xam ne mboolem ñooñ tariqa Tidiane ñu mbokk lañu Cheikh Ahmad Tidiane kenn la mooy sëriñ bi radiallahu anhu wa siru tarbiyati mbootum tarbiya nag indana fi ñun Cheikh Ibrahim tarbiya mbootam ci ñun wa damaanu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala boog indana fi ñun tariqa Tidiane wa moom damaanu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam garanti bi yonent la yonent moo warlul mboolem ñi nekk ci tariqa Tidiane ne dinañ yegg ci yàlla waaye nag wa dalika damaanu boobu garanti biltizaamil awraadi lazima wal wasifa mu ngi nekkee ci taqoo wird tariqa Tidiane bi yi nga xam ne lazim lañu wi da lazim bi ak wasifa nga taqoo ñoom
ci ngay doog a mën a amee nag garantie bi yonent bi ne li nga yegg ci yàlla kañ wallahu aalam waaye garantie bi daal am na walil muridi an yandura al muqaddama bi ayni cheikhi radiallahu anhu ijlaalan li cheikhi taalibe tijaan walil muridi taalibe tijaan li ko war mooy an yandura muy xool al muqaddama ne moo jëmmu cheikh na ama tijaan radiallahu anhu ijlaalan li cheikhi ngir muy màggale cheikh ma tijaan ci moom wala siyama al xulafa rawat na nag xulafa yi wala siyama zuriyata cheikh rawat na nag sëtu cheikh na ama tijaan yi di chérif yi nga xam ne dañu askan maanaam cheikh ama tijaan mooy seen maam foo hum ñoom di muqaddam yi di xulafa yi di njabootu cheikh huwa mooy ñoom ñooy cheikh wa huwa moom cheikh itam hum mooy ñoom wal kull ñoom ñëpp huwa mooy cheikh ma tijaan radiallahu anhu wa hum te ñoom ñëpp al kull ñoom ñooy lépp allahu akbar wa in dahisha bu fekkee ne gëlëm na al muridu taalibe fi awali intibaahihi fa muy yeewoo di xam mi nekkug yàlla di yàlla gannaaw bu taalibe bi jeexee ci kennug yàlla ba moom mu gëlëm nekkatu fi gisatul dara ne nekk na dem ba moom xàmmeetul jëmmam ak jëmmu keneen waxuma sax jëmmam ak jëmmu keneen waaye dem na ba xàmmeetul jëmmam ak gaynde xàmmeetul xar yeeg gaynde yi xàmmeetul safara ndox nu ko neexee mu dugg ci biir gaynde te duñ ko lor nu ko neexee mu téye safara te du ko lakk bu demee ba ngëlmande gii dugg ko ba xamatul ci fu mu nekk itam wa xafala mu sàggan an wirdihi ba bàyyi wirde yi ko war ci tarixa tijaan wa wasifatihi bàyyi wasifa tarixa bi itam sukkuran ngir mandite gu mandi ci jeex ci kennug yàlla wa xaraxan ak lab gu mu lab fi bahri cheikh ci géejug Cheikh Ahmad Tidiane kon bu boobaa it fa yu'azaru dinañ ko may ngànt ca loola dañ xam ne nekku fi rek nañ ko may ngànt waaye nag wa tilka loola xaalatun xaal la boo xam ne tazulu dana dem du luy sax fil xaribi ci lu jege ci jamono rek dafay dem nga nekkaat fi nag di gis lépp di xàmmi ne yaa ngi nii góor ñaa ngi jigéen ñaa ngi xam ne xar yaa ngi gaynde yaa ngi xam ne lii safara la lii ndox la leen lu ci nekk nga jox ko àqam boobaa loolu nun la war a demee kon fil qaribil aajil ci lu jege lu gaaw loola dina dëñ du ci sax te yàlla jàngal nañu ci alxuraan ne yonent yàlla Moussa ba mu waxee yàlla dama laa bëgg a gis mu xolloo ko ca montagne ba ne ko bu saxee ci barabam di nga ma gis loola daloon na ko waaye ba mu xittale ko yàlla waxee naag moom ci ku fi nekk ku gis ne montagne a ngi jaam yaa ngi keneen a ngi keneen a ngi kon nag ba léegi tumuranke wul mu dal jaamub yàlla bu soob yàlla wa in daama bu fekkee ne sax na melokaanub jeex ci kennub yàlla ba xàmmetuloo dara bëgg a dem ba sax ci waa ji nag fa huwa loolu de makrun loola de lu ñu sib la makrun lu bon la wa jazmu rooxi te loola kat alkandég ruuxul daf ca bëgg a juddoo kon nit ki bu demee ba jeex ba dellu siwaat xàmmi na delluwaat di kenn ci jullit ñiy jëfee sharia topp ndigalu sharia bàyyi lépp lu ñu tere wala taxtadi billadi zalat shariatuhu anhu walaw jaa bil anbaai an illahi wëy wi dafa wax ne bul di roy ki nga xam ne shariam dafa jeng ku bàyyi shariam bul ko roy mukk donte dafay indi ay xibaar yoo xam ne dafa jógee ci yàlla itam ne yàllaa ko xamal muy wax waxu kashfu di wax ay waxu karamaat bu boobaa itam buñ ko gëm mukk ba topp ko foog ne ndax kenn war na yegg ci yàlla lu tax mu bàyyi shariam kooku du royuwaay daal mooy ka tegu ci yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa man haafada képp koo xam ne wëttu na ala ma ramazna ci li nga xam ne junj nañ ko fa huwa moom insha allahu ndem sopp na yàlla di ala siratul mustaqim tegu na ci yoon wu jub lii ñu wax lii ñu junji képp ku tegu ci yoonam na xam ne de moom tegu na ci siratul mustaqim yoon wu jub bi yeggale jaam ci yàlla wa man zaaqa képp ku jeng nag ci loolu azaaqa allahu qalbahu yàlla jengal na xolam jubale ko ci lul dëgg jubale ko ci alkande wa naudu billahi ñoo ngi muslu nag yàlla mina zeyqi ci jeng wal ilhaadi ak bàyyi yoon yenuñ ci yàlla musal fa siraatu yoon wi almustaqimu wu jub wi labanun soow la xaalisun bu sell boo xam ne dara raxu ko waaye nag bayna farsil ilhaadi wa dami zeyqi dafa di loo xam ne
mu ne siraatal mustaqim soow mu sell la moo xam ne dafa nekk ci diggante neefarey ndëng ak deretu njeng loolu luñ koy firee sëriñ bi xam nga farsu mooy neefare buñ ko waxee mooy fas wala mbaam lekk gu dee gi ci seen biir balaañ koy génnee sébrit moom la ñuy wax sébrit loola nekk ca biir ba ca mbàq ga yàlla def ko deret ja nekk ci biiru gàtt bi te seen diggante meew di fa jaar di génn weex dor loolu ci xereñu yàlla lay amee waaye képp koo xam ne kii jéng na mu ne siraatul mustaqim soow mu weex mu sell la waaye mu ngi nekk ci diggante nag sébrit tu ndëng ak deretu jéng alquran la daf ko indee ci waxinam nii mu jub lool wa alallahi ci yàlla xasdu sabili mooy jubluwaayu mbooleem képp ko jóg yàlla mooy jubluwaay yi kon allahumma yow yàlla inni naka man asaluka maa ngi lay ñaan bi ka ci yow wa bi xaatimi anbiyaika maa ngi lay ñaanee itam ci ki nga xam ne moom mottali sa nëb anbiyaa yi wa bi xaatimi awliyaika di la ñaanee ci ki mottali sa wali yi kamaala maarifatika ñu xam la dëgg xam la wa kamaala maarifati xaatimi anbiyaika ba tey ñu ngi lay ñaan xam dëgg ki nga xam ne mooy xaatimu sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaatimu anbiyaika sa yonent bi wa kamaala maarifati xaatimi awliyaika ba tey ñu ngi lay ñaan ñu xam dëgg xam ki nga xam ne mooy ki mottali sa yonent sa wali yi kon ñett yëm doon wax ci tàmbali ba lay ñaan yàlla baaxee ni ñu xam ko dëgg xam kennuk yàlla ñu xam ko dëgg xam mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ko dëgg xam mawlaana cheikh ahmad tidiane radiallahu anhu ñu xam ko dëgg xam yow yàlla waasim naa yal na nga ñu aar min kulli zalika ci lépp ci yooyu zalalin mboolem ak njeng gu nit di jeng tarxees ba bàyyi yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim yow yàlla yal na nga ñu aar ba buñ ci tegu xataa na moota ba ñu dee alal imaan yi ci gëm yàlla alxaalis yi gëm yàlla gu sell gëm yàlla goo xam ne ashahud yi dañ ciy janooyee ak kennug yàlla al ayaani yi dañ ciy jàkkarlooyee ak kennug yàlla al yaqiini yu boo xam ne dañ ciy amee wóolu ci nekkug yàlla di yàlla wan nu baasu ñu dekkal ñu it alayhi ci googu njub alayhi ci siraatul mustaqim boobu wa nuxcharu yàlla dajale ñu itam ca bés ba muy def xashru mbooleem jaam yi ñu nekk ci zumrati cheikh ca mbooloom cheikh xatmi mawlana atijaani radiallahu anhu fi jiwaari kii ñu nekk ci wetu cheikh na ama tijaan maa jëdd yi ànd ak maamam fi ala illiina ci àjjana jëggan a kowee ca àjjana ya nañu yàlla dekkil ñu nekk ak cheikh ama tijaan ak ki nga xam ne mooy maamam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatihi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم وكتب بن نبي لاتر خديم الحضرة كيغا خامن موي ليغي كاتو حضرات مولانا شيخ إبراهيم علي سيسي ابن حسن mu bind ko nag an ismi sayyidina ci ndigalul sunu sang wa malasina ki nga xam ne mooy sunu wéeruwaay xutbil irshaad yi ki nekk njiital jublekat njiital mboolem jublekat yi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim wa manbail faydi di balluwaayu mayu yàlla yi amul yemuwaay wal imdaadi di tëbbuwaayu yàlla ci jamono bi ci mboolem mbindeef yi Mawlana Cheikh Alaaji Ibrahima nafaana allahu bihi yalañu yàlla jëriñ ci moom wa bi ulumi ak i xam-xamam yi wa asraarihi ak i mbóotam yi wa amatana tamu rey ñu ala ahdihi ci kóllëreem wa mahabati yi ak bëggu ko mbëggeel gu dëggu kon lettre bi ñu ngi ko bind awaaxira sil hijja ci fan yu mujj yi ci weeru sul hijja bi nga xam ne aljaari am maanaam ca atum 1369 ci la bàyyi bindoon lettre bi 1369 hijriya Medina Kaolack la ko bindee booba ak léegi war na nekk ñeent fukki at ak ñett kon lettre bi lañ doon jàng wasalaamaaleykum wa rahmatullah hadratul jumaa nag jot na
alhamdulillahi wasalaamaani ala man la nabiya baadahu lii di buntëb lettre ñaar fukkeel ak benn minal wafaaya ci ndénkaane Mawlana Cheikh Ibrahim yi jëm ci ñun mu ngi ubbee lettre bi ci cant googu alhamdulillahi wasalaamaani ala man la nabiya baadahu ñaari salaam yi na nekk ci ki nga xam ne yonent du ñëw gannaawam gannaaw cant lettre bii min Medina Kaolack fukki fan ak ñett la ko bind ci weeru safar ci atum 1341 ci hijriye loolu boo ko seetee ak léegi ñeent fukki at ji tegal na ndax ñoo ngi ci 1940 kon lettre la boo xam ne wasiyatul walidi ndénkaaneel baay la lil waladi mu jëm ci doom ndénkaaneel baay bu jëm ci doom joo xam ne nag albaar doom ju baax la baay bu taggee doom ba ne ko waladul baar rek doom jooju jar naa ñee ndax yàlla gannaaw bu mu waxee nañ ko jaamu la ca tegu mooy wa bil walidayni ihsanan doom jooju mooy Muhammadul Amin ndénkaane li lëti mooy ndénkaane la nga xam ne zakaraha tudd na ko a cheikhu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mooy ndénkaane li nga xam ne wax na ko xafidahu llahu yal na yàlla wattu ko wa raahu te mu sàmm ko aussi maa ngi dénk axi sama mbokk wala da roohi di dénk ki nga xam ne it sama doomu rooxu la sama mbokk la waaye sama doomi rooxu la itam doomu rooxu buñ ko waxee mooy rooxu mooy nit ki rooxum bu baaxee bu sellee nit ki léppam sell na àddinaam ak àllaaxira kon baay ji jur doom ji ci ndiggam moo jur jëmmi doom ji waaye baay bi nga xam ne it moo defar doom ji ba rooxum baax mu mën ci texee àddina ak àllaaxira kooku mooy bàyyi rooxu bi kon bàyyi nee na kii muy bind lettre bi di Muhammadul Amin mbokkam la waaye doomu rooxum la bàyyi defar rooxum ba mu baax kon a sayidal amina ibni cheikh Muhammad Jagane Tijani yi noonu la tudd Muhammadul Amin baayam tudd Muhammadu Jagane ñu nekk ci tarixa tijaan bi di moo tax ñu ne ak tijaan yi kon dénkaane li mu ngi ko koy dénk baada taqwa gannaaw ragal yàlla gum ko dénk mu ngi koy dénk bi muraqabatillahi ci fuuglu yàlla taala maal anfas ci bépp noyyi bu ñu noyyi mu ngi dénk ki muy dénk mbind mii ragal yàlla gu mat sëkk ànd ak fuuglu yàlla fuuglu buñ ko waxee nag muraqaba mooy foo tollu janool ak yàlla maa ngi leen di wax léegi ne malaanum wasifa ak tijaan bu ko xasee ba lal waratu ko lalli fu mu toll rek war nay xool ci jaww ji ci fu feeñal lu nëbbu ci xolam mu ko ciy gis na lépp weex ci kanamam ni malaan miy weexee bu ci dara taq kon nag kuy def lu mel noonu mu nga taqoog muraqaba mooy fuuglu foo toll yaa ngi sàmmwanteeg nekk borom bi di ko gis ci lépp lu nekk maal anfaas ci noyyi boo noyyi rek fexeel dund ci nekkug yàlla di kenn wa kasati istigraaxil jawaarihi ànd ak nag baril labal cër yi fii ma fihi ridallahi taala lépp loo xam ne yàlla gërëm na ko rek fexeel ba sa cër yi nga saxal ko ci tànk yi foo toll nay dox di jëm ci lu yàlla gërëm safaan ba nag déedéet loxo yi itam foo toll di fexe yëngal ko ci lépp lu yàlla gërëm bët yi di ko xool ci lu yàlla gërëm nga xool ko ca nopp yi di ci déglu lu yàlla gërëm nga déglu ko ca làmmiñ wi di ci wax lu yàlla gërëm nga wax ko ca rawatina nag làmmiñ li ñu war a gën a sàmm ci lépp lu ñuy sàmm kon na ngeen fexe ba mboolem seen cër na ngeen ko suuxal
na ngeen ko labal ci lépp loo xam ne ku ko jëf yàlla gërëm loola wala tamna min istigraqi al qalbi bi jalalillahi taala bul fexe ba xañ sa xolit mu suux ci màggaayu yàlla foo toll sa cër yi wax na la na nga koy jaamoo yàlla ca na yàlla bëggee nga jaamoo ko waaye fexeel nag ba cër yooyu jëngatu bu mu yëngu ci yàlla xol bi takkoog yàlla ndax jëfu cër yi mu ngay am njëriñ bu fekkee takkoo na xol ba kon bul fexe ba xañ sa xol di teewlu màggaayug yàlla looloo tax ñuy jëf ci cër yi bu doon jëf ak cër rekk la yàlla soxlawul ca dara suñ xol yi lañ bëgg mu baax moo tax ñuy jëfee cër yi ndax mu yegg ci xol yi wa kadalika naka noonu bi mahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen taqoo ak moom fu ngeen toll bëgg leen yonent bi bëgg leen yonent bi wa tuurisuha dana doonal nit ki nag bëgg yonent kasratu sikrihi bari loo koy tudd ku bëgg di bëgg yonent te bëgg yonent ci la góor ñi amee seen may yu rëy yi ñuy am ci lu feeñ ak lu nëbbu àddina ak àllaaxira nee na lay maye loolu mooy bari tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko ak toog di ko xelaat foo toll rek na fees sa xol wa salaatu ak julli alayhi ci yonent bi dana maye bëgg yonent bi waaye julliin boobu nag bi salaatul faatihi ci salaatul faatihi lañu la sant na ko doon salaatul faatihi benn julli melul ni moom ci mbooleem xeetu julli yi kon barilal julli ci yonent bi dana la may nga mën a donn nga mën a am mbëggeelug yonent bi waaye boobu julli yi nag ci salaatul faatihi lañ la dénk mu doon ko wa sikru sanaihi na nga bari lit looy tudd tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay jàng wëy yi ñu koy wëy wala yow nga mën a wëy di ko wëy foo toll kon taxool ak jàng wëy yooya mooy di ko tagg wal anfa'u li gën a jëriñ nag fi xaqiqa ci fay àq yow taalibe bii may waxal ne sama mbokk nga sama doomu rooxu nga wal anfa'u li gën a jëriñ fi xaqiqa ci sa xàq maa qultu ana mooy loo xam ne man wax naa ko yow sama taalibe li la gën a jëriñ mooy loo xam ne man maa la ko wax xaytu ana al mashraba ànd ak nag naanuwaay bi waaxidun benn la ñi bokk tarixa tijaan ñoom ñëpp ñoo bokk benn naanuwaay Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mooy sëriñ bi waaye yow taalibe bi li la gën a jëriñ ci sa àq nag mooy lu ma la wax nga jël ko jëfee ko lépp lu ma wax rek ne la gën a lépp lu munti doon wa in kaana donte nekk na sax maa qaala gayri la keneen wax ku dul man ala di gën a kawe li ma wax wa axla tey ëpp njëriñ li ma wax itam bu boobaa yow la la jëriñ mooy nga jël man li ma lay wax man sa sëriñ li ma la wax mooy li la jëriñ ndax loolu kat kenn ku nekk bu seetee dana gis ci boppam ni yàgg naa bëgg di wuti yàgg naa yuutoo jot yàgg naa déggee ci kenn ku nekk waaye yàlla ubbilu woon ko bunt bu mu mën a jëriñoo ca làmmeñu ñeneen ña ci jëfi ñeneen ña kon bunt booba yàlla ubbeeku mu mën a yegg ci yàlla foofa dafay sàkkoo déglu ay wax yu muy jëfee moo tax bàyyi di digal taalibe bii ne ko li la gën a jëriñ nag mooy loo xam ne man maa la ko wax naan waay yi mën naa nekk benn la ngay déggee ci keneen ku dul man mën na gën a kowe sax li nga déggee ci man wa axla mun na gën a cher njëg waaye la la jëriñ mooy li nga jëlee ci man wakasa naka noonu it bi shuhudil minna maa ngi lay dénk nga taxoo ak di janoo ak baax ku la yàlla baaxee xiiwal gu la yàlla xiiwe wa bi dawaami shukuri ak nga taxoo ak sant yàlla illa ma hadaka ilayhi ci li nga xam ne jubal na la nga dem ci santal yàlla te taxool ak sant yàlla ci li nga xam ne yàlla jubal na la nga yegg ci te mooy janoog jëmm yàlla ji muy kenn janoog melokaanu yàlla subhanahu wa taala janoog turu yàlla yi subhanahu wa taala loolu yàlla baaxee la nga am ko ba nekk ci di ko dund na nga sant yàlla ci loolu yàlla jubal la wan nafu njëriñ
xatmun ca dëgg laazimun lu taqoo la fa in zahar fa huwa wa illa fa damirun istatar wa nafu xatmun laazimun fa in zahar fa huwa wa illa fa damirun istatar moom dana xam ne kat lii moo dëppoog melokaan bii wala lii moo dëppoog lam ko bindoon bàyyi tontu ko ci kon ba mu waxee ca gannaaw ne ko li la gën a jëriñ mooy li nga jëlee ci man mun na am kooku dafa yitteewu woon di dem ci fu nekk di fa jéem a jëli mun na am sax dafa ne bàyyi gis naa sëriñ def na lii wala wax na lii bàyyi di ko xamal ne ko nag la la jëriñ mooy li nga jëlee ci man kon ba tey xamal na ko ne jëriñ li moom fokk di nga ko am mu feeñ baa mu nëbbu te na la wóor ni te bul ci dañ di ko mu lay wóor ne mbir fi ñun mooy li jiitu woon buñ ne mbir nag mooy lépp lu am njëriñ lu ñuy yóotoo jot ak sha'nu indana fi ñun Cheikh Ibrahim fii maa taxaddama mu ngi ca la jiitu woon lu bàyyi jëflanteeg moom la ba moom yëg na ko bàyyi ko tey sant loo yàlla ci loola yàlla jubal ko nee na ko mbir ci ñun nag mooy ci li jiitu woon yàlla baaxee la nga janoo kennam ki foofu la mbir nekk laa fil karamaat yi du caageen nga janoo ak kéemaan yi karamaat yi karaama mooy kéemaan yi wali yonent yi ñooy def ay mujizaat yonent yi ñooy def wali yi ñooy def ay karamaat lépp loo xam ne nag daganoon na ci yonent mu mën ko feeñal muy mujiza ba tey dagan na ci wali yi mu feeñ di karama lan mooy mujizatu ak lan mooy karamatu mujizatu yàlla dafay dooleel yonentam mu mën a jëfee loo xam ne nit jamonoom lott nañ pour jëfe ko ba ñëpp xam ne kii man li ñëpp mënul ku yàlla dooleel la ku yàlla yónni la loolu mooy mujizatu ci yonent yi nag mun nañ di kañu ci seen biiri ñooñ di leen wax ne ku mën na nga def lii ma def kenn mënu ko maa ko mën boo seetee yonent bu nekk lañ ko jagleel ci may loola dafa tolloo woon ak ne waa jamonoom moom lañ doon tiitaroo yàlla jagleel ko ca loo xam ne kenn mësu ko am ci ñu jiitu woon yonent yàlla Muusa jamonoom lu mu tolloo loon njabeer ñëpp di njabeer yàlla yónni ko dooleel ko jox ko yet woo xam ne ku njabeer mu wan ne njabeeram yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ko yàlla may wax lu ñëpp doon tiitaroo ci yooyu jamono mu ñëw di wax joo xam ne te jàngul dara ndax dañuy wax ne nëbbi yu ummi yu la jàngul dara te ña wax ne ñoo jàng lépp lu ñu wax yonent suuxal seen wax ci biir wax yu jub ak yu dëggu ci lañ xamee ne kii daal ku yàlla yónni la kon yooya mooy mu'jizaatu karaama nag ba tey yàlla da koy dooleelee ak wëliyum ay mbir di amee ci wëliyu bi te moom sax mën na bañ a yëg ne ci moom la amee li ñuy gis ne rek lii kat am na ci baaxu wëli yàlla bi la amee waaye moom mën na ko bañ a yëg te it du toog nag di ko tiitaru naan ku mën na def déedéet wëliyu du wax loolu kon nag karaama yi nga xam ne góor yàlla yaa ngi koy jéem a feeñal ci seeni mbir da la wóor ni duul mbir fi ñun lii mbir fi ñun mooy li jiitu woon sunu arab bi ñu doon déglu waxtaanam mu jógee Abu Zabi Mouhamad Lamine Nasir bi fekkee woon waxtaanam ci jëppal dégg ngeen muy wax ne bu fekkee ne ki fent électricité courant yi leer ba fuñ dem mën a taal lampe mu leeral gox yi bu fekkee kooku mën na toog tiitaroo loolu ñun suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim mu ngay tiitaroo lu ko raw ndax moom mooy ci leeral xol yi leeral xol yi kay loolu moo gën a rëy leeral lu bët mën a gis ndax bët dafa ànd ak leeram ba pare xol bu àndeek leeram itam nekk na fu lëndam lool ka mën a leeral yooya xol kooka moo def lu raw feeñal électricité kon nag mu ne ko karaama fi ñun mooy la jiitu woon nag mooy yàlla mi nekk fépp te lënt ba kenn xamu ko leer gën a dugg ba nga mën ko xam foofa la mbir nekk ci ñun wala fil kashfi aw zulmaani yi bul foog ne ndax mbir a ngi ci ngay feeñal nag kashfu zulmaani yi kashfu dafa am ñaar kashfu boo xam ne zulmaani yu la ak kashfu boo xam ne nuuraani yu la kashfu zulmaani yu mooy kuy feeñal ay xarbaax yoo xam ne yi jubluwoo ci lu dul yow ñu gis la rek ne yow la te ñi lay gis ca loola sax di la nawee ne yow yaay góorub yàlla mun nañ dem ba dootuñ gis yàlla yow la ñuy gis topp la foog na ndax yow yaay yemuwaay bi dal nañu bari ci góor yàlla yi
yàlla dooleel leen ñu mën def ay karaama ñu koy def ba mujj waneetuñ yàlla seen bopp lu ñuy wane ba mujj képp ku leen topp rek dootul dem ci siraatal mustaqim fu mu jëm kay mooy fa seytaane jublu di womat ay gaayam kon bàyyi ni mbir fi ñun duut loolu mbir fi ñun daal fal kasfu an nuuraani yu bu leer wa moom matlabu haadihi taifa mooy càkku teefu bii kuréel kasfu nuuraani yi kasfu boo xam ne bu leer la lépp moo dëppoog la yàlla bëgg ak la yàlla gërëm te moo taxoon yonent yàlla yónni leen ñu ñëw nee na loola de huwa moom matlabu haadihi taifa mooy càkku teefu bii kuréel bii nga xam ne mooy kuréelu tariqatu tijaniya mooy suñu yëngatu ñun waa faydu bi wa huwa moom kasfu boobu dee an asmaillahi mooy nga fexe ba janoo ak tur yàlla yi fu yàlla tuddee allahu nga xam kuy allahu fu yàlla tuddee razaqu nga janoog rizqam ba fu yàlla tuddee benn tur ci tur yi fuñ ko tuddee rek nga xam ne yàlla moomu nga janoo ci loola kon kasfu dëgg mooy nga janoo ak tur yàlla yi fu ñu waxee ne yàlla mooy alim nga xam lan mooy ilm xam lu fa yàlla nekkee alim lépp luy tur ci tur yi ñu wax ne yàlla ko tudd rek nga janoog mu wutum tur yi nee na loolu mooy càkku teefu bii kuréel wa sifaatihi ba tey itam melokaanu yàlla yi nga janoog moom melokaanu yàlla nga janoog moom xam ngeen tur yàlla kuy tarbiyu di nga xam jëmm yàlla di nga xam melokaanu yàlla di nga xam tur yàlla kon dëggi kasfu ci ñun mooy nga xam jëmm yàlla ji xam melokaanu yàlla xam tur yàlla yaakaar naa du jar leeral leen ko ndax xam ngeen ko xam bu wér kon daal loolu mooy kasfu ci ñun kuréel bii ba tey itam wa kalaamihi waxu yàlla nga fexe ba xam ko fu yàlla waxee nga xam la mu wax loola mooy kasfu nuraani yi bi ñu yittewoo ñun ndax kat alquran kenn mënu ko dégg dëgg dégg lu dul ku yàlla baaxee mu dund kenn yàlla ku janoog leerug yàlla ci gox yi kooku moo mën a xam waxi alquran kon kasfu ci ñun mooy xam waxu yàlla wa kalaami rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak ba tey it nga xam waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daal mooy kasfu ci ñun yow maa ngi lay dénk nga yittewoo loolu te bul yittewoo kasfu boo xam ne zulmaani yu la waman yaraa képp koo xam ne dafa gis gént la wala boog yàlla di ko wuññil muy gis ci lu gént aw yuraa lahu wala ñu may ko muy di ko gisal wala ñu koy gisal dafay gis wala am kuy koy gisal ay mbiram di ko nettali ci géntam mbaa lu dul gént nee na laysa bi ala jët kooku di gën a kowe mi man ci ña nga xam ne lam yara mi man ci ña nga xam ne lam yara gisul wala mi man ca ka nga xam ne lam yara gisul walam yura lahu te gisaluñ ko ki yàlla baaxe muy gént ay géntam yu rëy lool mbaa ñu koy géntal mbaa muy gis ci beneen gisin bu dul gént sax mbaa ñu koy gisal ci gisin booba nee na kooku gënul kowe ëppalewul dara ki nga xam ne gisaluñu ko kon bu ñu foog ne ndax yëf yi mu nga nekk ci janoog mbiru kasfu yi mbir yi daal mu nga ca la bàyyi wax ni fa la nekk mooy janoog kasfu nga janoog tur yàlla yi melokaan yàlla jëmm yàlla subhanahu wa taala wala taxurannaka bu mu la wor kasratul faydi bari wax yi nga xam ne gaa yaa ngi koy wax min alsinati baadil majaasi bi mu jógee ci làmmeñu lenn ci ñi nga xam ne dañ leen jëf bu wax yu bari yi ñuy wax ci melokaan yoo xam ne yi dëgg jaaduwul làmmeñ di ko tudd dañ ko war a def ci xool rek mu dëkk ca nee na gaa yooyu wax yu bari yooyu nee na loolu bu mu la wor ndax am na ñoo xam ne kat bu leen yàlla baaxee bañ janoo kenn yàlla fu ñu toll dañuy wax lu waxuwul nee na wax yooyu nag bu mu la këf yow bu mu la këf kon wala taxurannaka bu mu la war kasratul faydi barik bëggul barik wax min alsinati baadil majaasi bi di jógee ci lam nañu